أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبيه الكريم سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسانه واستنى بسنته واسترشد برشده إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا أهل دار الأرقم. maa ngi leen di nuyu di leen siyaara seen mbokk Mor Binta Mbuub di sukk ci buntu kenn ku nekk ci yéen di ko jox loxo di ko siyaara di sàkku ci yéen ñaan. ñu ngi ci juróom-benneelu leçon ci diggante amayeta ak suuf. ñuy tàmbali sootu insiqaaq, saar la woo xam mooy wàcc Makka la, ñaar fukki aaya ak ñett, am ñu ni ñaar fukki aaya ak juróom. bismillahi rahmani rahim. suñu borom ne isa samaahu ndéem asamaan si, wala nga ne jamono boo xam ne asamaan si unsaqat xar na. waaw, asamaan day dem jamono boo xam ni ca loolu tabarakallahu mooy tukkital àdduna. bu yomal xiyaamee asamaan si day xar, malaaka yi wàcc. malaaka yi asamaan su jëkk si wër nit ak jinne ak bàyyi ma ak njanaaw luy mbinde wër leen benn yoon. asamaanu ñaareel wàcc wër leen ñaari yoon. asamaanu ñetteel wër leen ñetti yoon. asamaanu ñeenteel wër leen ñeenti yoon. ju juróomeel noonu, juróom benneel, juróom ñaar. jaam yi nekk foofa la yàlla di seete peese ba ak jëlu téere ya. ku jël téere ci ndeyjoor aljanna, ku ko jël ci càmmoñ safara. xam naa ku yàlla ni woon subhanahu wa taala dawal sax foo jaar ba daw dina la jaaxal, ndax mbooloo yu bari yu la wër mbindee fi yàlla yooyu. mu ne waasi nat te mu dégg te topp ca xargali rabbiha ñeel boroomam. woo xat te mu yey mu déglu boroomam te topp ko. way salardu jamono boo xamee ne suuf si mu tàllaleef na ko. suuf si tàllal gi maanaam doo gisu tund, doo gis ab tabax, montagne yi yëpp maase ner, amul xur amul montagne. waaw, kon nag dolli nañu yaatuwaay ba. xam nga der boo ko lemee, yaatuwaay bi mu amoon bañ ko lemagul moom nga ko lemaaleel, waaye boo ko tàllalee kon dolli nga yaatuwaay ba. naanaam waal xat mu sànni moom suuf maa fiyaa li nekkoon ci biir lépp ci ay néew lépp génn, ak ndàmb yoon ci biir. wataxalat mu weet waasi nat te mu dégg te topp wommatu li rabbiha ñeel borom wa oqat te yey mu déglu boromam muy yowmal xiyaamati. waaw, nee na li yàlla doon giñ mooy yaa ayyuhal insaan, yow doomu aadama, naka yow kaadihun aji farlu nga ci sa jëf rek, waaye yaa na nga xam ni ilaa rabbika yaa ngi jëm ci sa borom. dajeeg sa borom te mooy de kadahan. nee na nekk kuy aji farlu fu mu laqiihi, kuy dajeeg moom nga, kuy dajeeg sa jëf la de. sa jëf ji moo xam yiw la moo xam ay la, lu ñëpp yëg lu ñëpp yëgul, loo xam ni nëbbu na ak lu feeñ, jëf jooju daal faw nga dajeeg moom ca bis bu nekk. yaa ngi koy gën a jege rek. fa amaaman daal ki nga xam ootee jox nañ ko kitaabu téereem, téere jëfam bi yamini ci ndey jooram, mu yowmal xiyaamati. te ko koy jullit fa sawfa yu asabu xal sa nañ ko réglé isaaban ab réglé yasiran buy jàppandi, ni ko addis nettalee. waaw, man nuxisal isaabu helek wa baada al ard iti jaaw so anu. képp ku yàlla tànnal say wex-wex say ñuul dina la alak. kon isaaban yasiran mooy gaaral rek. gis nga ñaari tukkikat yi wàcce aéroport, ki xam ni diplomate la, maanaam bu wàccee ak costume am
dikk ci salle d'attente bi walisam ak sac diplomatam kenn du ci tekki dara. mën nañ ni rek saag la yor waa ñuy wax ko waaye bàyyi ko mu jàll. waaye commerçant bi duñu ko baal dara, daañu ubbi bagaasam seet léppam. loolu la ñuy def yéefar. ku jëkk ki nag mooy jullit, noonu lay jàll rek jàll. wayen xal bi dana wëlbati ko ilaa ahli jëm ci njabootam ci aljanna masroon di ku bég. yal nañ ci yàlla boole. waa maaman ootiye ndaal ki nga xam jox nañ ko kitaabu ootiye rem war a asaari ci ginnaaw li ginnaawam te mooy yéefar. dañuy jéng loxo ndey jooram ci aw loosam, def loxo càmmoñam ci ginnaaw li ginnaaw, xar biir bi mu génn te loxo bi génn ci ginnaaw. ñu jox ko foofa téeréem. fa sof fa yeddu waxal sa naa woote su bóoran ay alkande foofa nag day daal yooxu rek ni wuj alkuna. wayes laa dana jaaru sairan, nee na safaraw sair foofu lay dugg. yal nañ ci yàlla musal. ana luy illa ji lu waral muy jële téere ci càmmoñ. innahu naka moom luy mbir kaana nekkoon na fi ahli ci ñooñam, maanaam ci biir famille ci duniyaa masuran di ku bég, masuran di ku bew. waaw ku bew lool topp bànnee xam. innahu naka moom sànna jortoon na an luy mbir tey mbir lañ yaxoora du dellu mukk ci boroomam. waaw ndax mu ngi koy jëfee dina mel di ko waxe. balaa aha kay inna rabbahu naka boroomam kaa nekk na bii ci moom basira ndey ji gis waxtu wi muy ñëw. loolu day lu doy waar la. noonu ñi ñëpp kenn xamul kañ la ak fan la ak naka la. yàlla moom mi ngi gis suba la wala bëccëg la wala ngoon la, kenn du ko raw. mi ngi koy gis nun nag nu umpale ko. ginnaaw umpale nanu ko nag danoo war a waaj rek xam ni yàgg-yàgg dañuy daje sunu boroom subhanahu wa taala. ndax nit bu amatul ndey amatul baay war naa xam ni lenn ci maasi dem nañu. war naa xam ni boroomam fàttewu ko, mi ngi ñëw tuuram moo egseegul. fala uqsimu maa ngi waat laa ji saayit la bi shafaxi ci xonq-xonq jant bi. bu jant bi soo xonq-xonq yi nekk ci gox yi. wa leyli nee na may giñ ci guddi. wa maa wasaxa ak la mu boole lépp ca lëndëmam nga ci ay daaba. wal xamar di giñ ci weer. isa tasaxa jamono bu leer ga booloo ba màgg mat sëkk. te loolu mooy guddi yi nga xam ni mooy fukki fan ak ñett, fukki fan ak ñeent, fukki fan ak juróom. yàlla ne li may waat mooy la tarka bu no wallahi da ngeen toggoo yéen nit ñi. waaw tabaxan mbell an tabaxin ci mbell, maanaam aal baada aal. wol mawt mooy dee sukuraat bu dikkee mooy tabaxatul ula. roccik ro dee biir bàmmeel laajug malaaka yi nekkuk barsàq. yàlla na nekk ca barsàqul mu'miniin. dekk dikk jéggig siraat teew pencu yàlla. isaab ba nanguk téere ya ndeyjoor wala càmmoñ wala yaasu billah ba ñu xar mbooloo ya ñaari xaaj. farixun fil jannat benn kuréel bi aljanna wa farixun fi sair benn ba safara. loolu mooy la tarkabunna tabaxan an tabaxin. da ngeen toggoo da ngeen war mbell par mbell xaal par xaal. waaw fu ngeen jóge rek jàll feneen ba keroog yéen jullit yi ngeen di tabbi aljanna, yéefar yi ak dem safara. mu ne fa maa lahum lan moo leen ñeeloon ñoom yéefar yi. waaw laa yoomi noonu ba duñu gëm. amuñu benn lay. ban lay. isaa xuriha wa isaa xuriha ndem jàngeef na alim ci ñoom alquran laa yasjudoona duñu sujjóot, maanaam duñu toroxlu. ana lu waral loolu. bal fi nekk la si ne kafaroo gaa yi weddi yàlla yukassibuuna daañu weddi dekki. weddi dekki moo tax gëm àllaaxira dafa bokk ci li nga xam ni dana jubal mbindeef mi. moo tax yàlla waxoon ni inna axlasnaahum bi xaalisatin sikrat daar. yonent yooya sellal naa leen ci aji sellal ja liy defe rek mooy fàttaliku këru àllaaxira. képp koo xam ni foo nekk yaa ngi fàttaliku àllaaxira, fàttaliku sa dajeeg sa borom, fàttaliku kooga moo lay defar moo lay sellal. ñii nag
dañoo weddi dekki moo tax ginnaaw weddi nañ dekki nag dàq nañu fay wallahu bur yàlla aalamu aji xam la bi maa yuuna ci li ñu dajale ci seen téere yi ci kéefër ak weddi lépp ak jëf ju bon fa basirhum na nga leen bégal déedéet maanaam na nga leen xamal bi asaabi ñu ngi ci mbugal alimin gu daa ji metti lool illa lasina amano ndare gaa yi nga xam ni gëm nañu wa amilo salet te ñuy jëf-jëf ji farata yi ak sunna yi moo ci jëkk ak mbooloom xeetu lu baax ñooñ de lahum ñeel na ajurun yool xayru mamnuunin bu dul dog mukk yàlla nañ ci yàlla boole te kenn du leen ca ñax sooratu buruuj saaru ngunu yaa ngoog al buruuj mooy horoscope yi yàlla di ko tudd ci alquran am solo gum am solo waaw ndax nee na wàccuwaayu biddiw yi nga xam ne juróom-ñaari biddiw lañu yoo xam ni moo tax ñu tuddi ko buruuj juróom-ñaari biddiw buruuj yi nag fukk ak ñaar la burju amlu ak sawru ak jawsa mooy horoscope yooyu sartaan asad sunbula misaan aqrab xawsu jatyu dalwu óot wéye manasilul kawaakibi sab'ati sayaara mooy wàcci waaye juróom-ñaari biddiw yi dox muy lan mariix ba biddiw mariix wala amlu wala aqrab foofu lay dugg moom biddiw mariix burju amlu mooy horoscope amlu ak aqrab saharata biddiw saharata wala sawru wal misaan burju sawru bi ñuy wax firee nag wal misaan ak balaas fa lay dugg fa lay sox wa otaarit burju otaarit horoscope boobu wala wal jawsa wa sunbula ñaari biddiw yooyu ñoo fay suux wal xamaru wala woo sartaan weer wi burju sartaan lay suux wa samsu nee na jant bi wala hal asad burju asad lay dugg wal mustari biddiw fajar bi wala wal xawsu wal óotu ñaari burju yooyu la ñuy dugg wa sual wala wal jat yu wa dalu ak dalu biddiw yooyu nag macha allah ku ko bëgg a xam daal seeni secret li ñuy dox ak horoscope yi da ngay seeti ku mel ni sans waaja ak keneen ak keneen oustaz Abdoulaye Ndaw ci ndànd su ko defee seeni secret horoscope ak nit ñi seeni biddiw ni mu ciy feeñe nga xam ni boo xamee na nga koy seete dund doomu aadama bi macha allah lépp la la yàlla xamal muy ay xam-xam yoo xam ne alquran da ko junj kon loolu mooy wasamaay saatil buruj yàlla ne maa ngi giñ kon ci asamaan saatil buruj yi kay borom ngunu ya muy horoscope yi wal yow mi ak bis ba al mawuudi bu ñu dëële ba bis bu ñu dëële ba ci dana am de dana ñëw de mu yowmal xiyaam wa shahidun ak aji seede de mu yowmal jumaat bisu ajjuma wa mas'udin ak bu ñu seede ba muy yowma arafat lu yàlla bind dana fa daje waaw loolu ñu weddi nit ak malayka ak jinne yàlla ne xuti la rëbbeef na al asaabul uxdud waa kambuk safara ga waa kamb ga annaaru gay gu safara satil waquut kay boroom xambuma asaabul uxdud nag histoire la boo xam ne moom dong doy na leçon incha allah daañu leen ko indil beneen yoon maanaam daal dafa amoon ci jamonoy ginnaaw yonent yàlla Isa benn buur yéefar boo xam ni tabarakallahu képp koo xam ni gëm nga yàlla rek mu mbugal la ku gëmu yàlla gëm diina ji fi yonent yàlla Isa bàyyi rek mu daal lay mbugal ñu gas ak kàmb moom buur ba ak i dagam kàmbuk safara gu xóot lool ku gëm yàlla rek ñu fab la sànni ca biir safara wa ñu ngi koy def di ko def ba jàpp sax benn jaboot joo xam ne ndeysaan mi ngi boot ba ko sànni ca safara sa ndax gëm na yàlla weddi xiram waaye xale muy xalaat moom jaboot ji doom ji nga xam ne moom la boot
bu ñu leen tàbbale ci safara doom ja waxul woon mënul woon a wax waaye da ko ni yaay gëmal yàlla rek bul ma xalaat safara wi ñu la bëgg a tàbbal ci bu fekkee ni weddi woo yaa ngi gëm diine yaa ngi gëm yàlla am na weneen safara bu ko gën a tàng. ndeysaan xale bi loolu la ko wax ba mu noonu la ñu fawe jaboot jooja boole ko ak li nga xam ni mooy doom ja sànni ci safara wa te bu ñu tegee seen sees ya wër ko képp koo xam ne weddi woo yàlla gëm xërëm rek ñu daaneel la ca biir safara wa dañ koy booleeg di xàqataay bur yàlla nee na is jamono ba nga xamee ni ñoom alayha ca kawam maanaam la wër kàmb ga ñu ngi teg seen sees ya seen dag ya di jàpp jullit yi gëm yàlla di sànni xoodu ñu we toog wowum ala may faloona ci li ñuy def bil mu'miniina ci way gëm ñi yàlla ci ku delluwul jóge ci sa diine rek shuhudun ñuy way teewe ko waaye nag li nga xam ni moom la saalum yi di wax lépp lu sàpp yàlla rek jeex ba ñuy mbugal nit ña di mbugal nit ña di mbugal nit ña ba ci yàgg rek subhanahu wa taala ba ko mbir ma sàppee fa ñu toog ca seen seese ñoom buur yi yéefar ya yàlla daal di dagg li nga xam ne mooy suuf sa ñu ànd ak seen seese buur yaag dag yaag yépp daanu ca biir kàmbu safara ga dee safara woo continuer ba moo leen di yóbbu jahanama te yàllaa ngi dogal nag jullit buñ fa mas di sànni rek buñ la ne jéeyi bëgg a dugal ci safara wi rek suñu borom jël sa roo ndànk nga xam ne doo yëg lakku safara wa te ñoom nag noonu la leen safara wa lakke bor yàlla ne defuñu bàkkaar de wa ma naqamoo mbugaluñu minum ci ñoom illa an yu'minu lu dul ñu gëm rek billahi ci yàlla al asisi buur ba daa ji tedd daa ji sañ daa ji not ci nguuram alhamidi kay ku yo sant moom yàlla kay ku ñu sant la si ki nga xam loo ñel na ko mulku samawaati nguuru asamaan juróom-ñaar wala de suuf juróom-ñaar wallahu buur yàlla ala kulli shay mépp mbir mu mën a doon yàlla shahidun aji seede la ko aji teewe la ko waaw est-ce que inna la siina naka gaaya xam fatanul mu'minin fitnaal nañu julliti ñi nga xam ne dañuy fitnaal julliti yu góor yi wal mu'minaat ak way gëm ñu jigéen ñi way gëm ñu góor ñi ak way gëm ñu jigéen ñi ñi leen di fitnaal ci lakk googu ak sax ci problème àdduna julliti ku leen mayul jàmm ba dee yàlla ni suma lam yattoo boo topp towuñu faloom ñeel na leen asaabu jahannam mbugalu jahannam waaw waloom ñeel na asaabul ariix mbugal gi daa ji lakk waaw comme na nga xam ne noonu la doon def rek moom yàlla inna la sina amano naka gaa yi gëm yàlla wa amiloo saalihaat te ñuy jëf-jëf ju yiw te mooy farata yi ak sunna yi sarxe jokk bokk dimbalante yooyu yëpp ci amiloo saalihaat la lahum ñeel na leen janaatun ajjana yoo xam ni tajri dina daw min tahtihaa ca suufa al anhaaru nee na yool yi dex yaa saalika loolu alfawsu mooy texe ga alkabiru ga daa ji mag yal nañ ci yàlla boole nee na ina batsa rabbika naka sa jàpp boroom na sa song boroom ci yéefari la sadidun wallahi aji tar la de innahu naka moom yàlla oo moom yubdihu mooy tàmbali binde fi moo leen bind wa yu'idu moo koy delloo moo leen di rey dekkal leen wowal xafur mooy jégale waa kon ba ñeel julliti alwadud mooy soppaa kon ba ku bari cofel la yàlla nu gën a bëgg sunu bopp moo nu gën a bëgg a teral moom yàlla su ko defee yubdihu ak yu'idu ci la tur yàlla bi yox mubdi ak mu'id boo leen boolee 181 la di ko liggéey ci lépp lu mu mën a doon incha allah boo ko tàmbalee dana egg ak jàmm
yaa mubdihu yaa mu'id 181. solaar si mooy borom aras moom yàlla almajid godaaji tedd ga arasam gu tedd ga gangu dem googa waaw faalun yàlla defaa kon la li maa yurit ci lépp lu mu nam yàlla faalun li maa yurit la lu mu nam rek xadinu ala kul seen attan na lépp isaarada seen yaquloo kun fa yakun bu namee dara rek dana nekk rek mu daal di nekk waaw yàlla na ci yàlla dogalal ci kattanam yooya lépp lu nu bëgg te mu ànd ak njiglaay allah taaka ndax dikkal na la maanaam dikkal na la rek hadiisul junuudi waxtaanu lalu firawna soldaaram yu bari ya wa samuuda ak samuud muy yontu yàlla saalih jamonoom firawna ak ña ko toppoon seen waxtaan de seen mbir ñoom ñëpp yàlla alag na leen ci seen kéefër ga kon yonent bi dégg ci gisa ci gëwe ci ni ñii nga xam ne ñoo nekk ci kanamam weddi koot foofa rek la leen yàlla jëme jullit beet gisa ci ni lépp lu taxaw ci kanamam di jànkonteeg moom te moom moo am dëgg moom mu di ko jaay doole fa yàlla daan jaar ak saay-saay si rek lay jaar ak fu ko jaaxal ballin lu fi nekk li si ne kafaro gaa yi weddi yàlla fi taksibin ñi ngi ci weddi mbooleem li nga xam ni yàlla digge na ko ci kàttanam wallahu bur yàlla min waraihim ci seen ginnaaw yàlla moo itun aji peeg la aji wër ndomba la ñoom ñëpp amul kenn ku ciy mucc balli fi nekk oo moom alquran ji quranun alquran la majidun ju tedd ju mag waaw majid moo it yaa majidu 99 ku koy def chaque jour incha allah da nga bokk ci ñi yàlla teral ndem yaa ngi sàmmonteeg say farat quranun majid fi law in nekk ci àlluwa ji nga xam ne ma nga ca jëf yi aras ca kaw asamaan yi juróom-ñaar mahfuusun ju ñu wattu mooy laxful mahfuus nga xam ci la yàlla def lépp li nekkoon ak li nekk ak li war a nekk lépp wattu nañ ko nag ci laaluk seytaane mënu ca daara moom yaatuwaayam neen tooluhu ma bayna samaa'i wal ardi guddaayu àlluwa yi mahfuus mi ngi day ni diggante asamaan ak suuf yaatuwaayam diggante penku ak sowu woo min durati bayda ci wursu durra bu weex tàll la ibnu abbas radiallahu anhu wax na lool kon yéen waa darul arqam suñu bind fii la yem ba beneen alxamis insha allah asa bayaanun linaas wa uddan wa mawisatun lil muttaqin aaye boobu ñuy tëje ma nga ca suuratu Al Imran yàlla wax ne haasa lii mooy alquran ji ma jox Muhammad bayaanun ak leeral la li naasi ñeel nit ñi lépp lu ngeen bëgg a xam lu ngeen bëgg a gis lu ngeen bëgg a lijjanti war ngeen koo def waru leen koo def seet leen ko ci alquran wa uddan ak njub la moo way satun akuk waar lil muttaqina ñeel ñi ragal yàlla kon loolu moom la ñuy tëjee bis bu nekk asa bayaanun linaas wa uddan wa mawisatun lil muttaqin saddaqa allahu al-asim wa balaga rasuluhu nabiyul mustafa al karim